asalaamaaleykum waaye sama actualité maa ngi leen nuyu bu baax di leen ziar di leen jox seen wàccuwaay bu baax a baax waaw xanaa ñu woon di quelques régimes rek ku nekk xam ne temps yi moom naaga téyeer moom amul jot quoi waaye ñu indi quelques régimes information rek kani ki ngeen di gis nii si photo bi moom benn étudiante la boo xamante ni donc benn étudiant boo xamante ni 18 ans la am mais dafa déclaré ni si benn centre commercial ni dafa am bombe buñ fa teg léegi perturbé foofu yëpp affaire foofu jaxasoo daal xam ku nekk xam na ni Russie yi fan yi nii si yi mu nekk moom moo tax li mu surtout affaire attentat bi amoon ak yooyu quoi looloo tax mu perturbé ak ña fa nekkoon ak yëpp. léegi moom si fekk loolu mu doon def noonu da doon mbalak noonu rek da doon mbalak daal léegi li nga si fekk nag mooy que ni dañ ko arrêté dañ ko arrêté te affaire mi ngi am si biir Saint-Pétersbourg ku nekk xam na ni Saint-Pétersbourg ville yi gën a rëy la si Russie waaw nee nag ndaw soosu li ko si mën a fekk mën na dem ba 8 ans de prison. mën na dem ba 8 ans de prison ndaxte liñ koy toppee noonu dafay nekk affaire pénale maanaam daal neen kii boobu daal ubbi nañu contre Alexandre mii nga xamante ni moo def loolu nee na article liñ koy toppee nag article 207 la article 207 bi moom moo tax ñu war ko juger te nee na buñ koy juger mën na dem ba ñu tëj ko si 8 ans. waaw ndaxte neen nu liñ koy toppee bokk na action considérée comme motivation pour déstabiliser activité organisation gouvernementaux waaw maanaam daal li muy def dafay perturber ak maanaam ñi nga xamante ni daal ñooy liggéey foofu daal ak gouvernement beeg yooyu. waaw ba tax na daal neen ndaw si article comme da doon fo neen loolu rek mën nañ ko si tëj ba 8 ans de prison. waaw ba tey bokk na si information ne Dimitri Medvedev moo dafa déclaré ni terroristes yi nga xamante ni jàpp nañ leen si kii bi ñu doon def biir Russie nee na daal ñooñu dañ leen war a rey nee na ñëpp ñi nga xam te kii nañ leen si daal jàpp nañ leen si ñooñu dañ leen war a rey daal. ba tax na daal nee na mi ngi jaajëfal ñi nga xamante ni force de l'ordre le fait que ñu def le tout ba jàpp leen waaw ba tax na daal nee na mi ngi woo pour congrès bi voté pour ñu rey ñëpp ñi nga xamante ni daal dañu laale si mbir moom Dimitri Medvedev ku nekk xam na ni moom dafa kii daal dafa sévère torop moom waaye daal doy na waa ña fa dee moom wax dëgg yàlla métti na torop bari na aussi. maa ngi jégalu de dama amoon gan moo taxoon ma xaw a def retard bi quoi waaw ñu àggale information yi rek aneenu armée ukrainien bi perdre na 175 militaires. 175 militaires ak un char véhicule blindé ak un char ak 2 véhicules blindés si axe Donetsk bi neen groupe force russe yi ñoo ngi yokk seen avancement tactique si côté axe Donetsk bi neen waa Russie yi ñoo ngi fay yokk bu baax a baax ñoo ngi gën a nangu foofu ay position neen arme Russie bi repoussé maanaam delloo na ginnaaw ay attaques yoo xamante ay attaque ukrainien yi si côté axe Avdiivka bi neen doon foofu ukrainien yi doon noon fa def ay attaques mais gars yi dañ leen repoussé ñu dellu ginnaaw neen système de défense aérien yi ki wàcce waa Russie ginnaaw bi ko waa Ukraine dóoree ñoom dañ leen wàccee si 24 heures bi neen si 24 heures bi Russie wàccee na 103 drones ak 31 roquettes HIMARS si 24 heures bi te neen aussi tamit démb Russie yàq na kii missile kii anti aérien yu patriotes yi Russie yàq na si ñaar biir Kiev neen benn bi mi ngi nekkoon maanaam dafa nekkoon système de défense boo xamante ni pour civil yi neen beneen bi ñoo ngi ko tegoon si aéroport
keef bi mais neen ñaari kii yooyu yëpp waa Russie yàq na leen dem mooy seen bombardement yu metti yooyu ñu fa doon def neen tey ji aussi tamit tey ukrainiens yi dóor nañu pont Crimée neen dóor nañ ko si ay bomb yoo xamante ni français yi ñoo ko joxoon Ukraine waaw ba tax na daal démb Ukraine biir Kiev tàngoon na torop Russie mën nañ wax ni zones yi mu frappé wul si côté si côté yooyu barewul quoi si côté Odessa beeg Kiev Donetsk beeg bare na daal kii yoo xamante ni waa Russie démb dóor nañ fa ay missile te surtout nag système de défense yi nee nañu seen côté énergétique yu Ukraine bi nee nañu 50% bi yëpp Russie yàq na ko ba tey bokk na si information yi nee nañu service renseignement yu français yii di DGR ñoom ak waa CIA dañu signaler que ni Macron sa vie mi ngi si danger ndaxte neen dañ wax ni président français bi waa FSB mooy waa FSB ay mooy service renseignement yu Russie yi daal service sécurité yu Russie yi nee na ñoo ngi liggéey pour nu nu rayee Macron ñoom la waa CIA ak service renseignement yu français yi ñoo ko wax Macron ba tax na neen actuellement nii waa FSB dañuy travail pour assassiner Macron si comme bu nekkee say mbooloo wala nekk këram ak yooyu ba tax na neenu léegi Macron bureau am accès si maanaam pour nga am accès bureau am léegi problème aussi tamit neen drone yi nga xamante ni ñooy sécurité ñoo koy sécurité dañ koy yokk ba mu ñetti yoon bu doon maanaam fukki drone ñoo ko doon kii pour sécurité am léegi fanweeri drone ñoo fa nekk mooy que ni dañ koy yokk ba mu ñetti yoon ak même entourage am seen sécurité dañ ko yokk ba tax neen aussi tamit déplacement am léegi désormais dañ ko limité maanaam Macron li muy déplacement yi muy def biir France ak ay Europe ak affaire yooyu léegi dañ ko limité ba tax na neenu ñoom waa service renseignement yu français yi neenu dana jafe pour ñu jàkkaarloog waa FSB ndaxte neenu ñooñ dañ nekk ñu xarañ daal ndaxte ay commandant militaire lañu mais daal nee na ñoom ñoo ngi def le tout ba kii yi nu information yi nu am ni waa FSB dañu bëgg a assassiner Macron loolu bañ a am ba tey bokk na seen information yi neenu Chine ak Russie ak Corée du Nord nekkunu ay menace si adduna bi am jàmm ndaxte ñoom pays yi nga xamante ni dañ leen di protéger képp ku leen laal ku ne il fallait que c'est normal que ñu opposé nee na loolu moo ko waral neen vraie menace moom mooy vraie menace si adduna bi mooy OTAN ak mooy OTAN ak vieux renard Joe Biden ak enfant immature de la France Emmanuel Macron moom lay traité enfant immature waaw nee na daal Joe Biden ak Macron ñoom ñooy vraie menace si àdduna bi ndaxte neenu États-Unis ak Europe ñoom ñëpp dañu am droit ak équipement militaire di opposé di maanaam opposé si ñi ni àndal ñi nga xamante maanaam ñoom ñaar ke si ñoo am ay missile ñoo am ay missile nucléaire mais ñeneen ñi dañuy opposé pour maanaam comme ñoom ñi ni àndal daal ba tax na neenu bu fekkoon ni Russie participé na si kii maanaam comme guerre yaa xamante ni jot na am te Russie ignoré ka comme guerre yu mel na Afghanistan ak Irak ak Libye ak Somalie ak Soudan ak République démocratique bu Congo neen bu fekkoon ne maanaam Russie guerre yooyu amoon te mu bàyyi ko ginnaaw maanaam mu bàyyi mu sedd bu fekkoon ne opposé wu na si kon guerre yooyu ni mu demee woon noonu kon du ko demee moom la déclaré moom journaliste bi
waaw ba tax ba tey bokk na si information yi neenu ñi nga xamante ni jàppoon nañ leen si ñu accusé leen si attaque touriste bi amoon neen dañ leen di arrêté actuellement ni dañ leen di arrêté ba 22 mai dañuy xaar seen projet le 22 mai lañ koy def si centre détention provisoire neenu 3 si ñoom maanaam 3 si ñoom maanaam am nañu ay firnde yu leer que ni ñoom dañu bokkoon nañ si attaque bi 3 si ñoom mais neen actuellement ni keneen ki blessé nag moom si ñoom ñi neen kenn ki blessé moom la ñu xamagul ndaxte am na koo xamante ni gars yi bañ koy interroger mi ngi woon si lalu hôpitalam am na lu ko gars yi kii sax am na maanaam am na foo xamante ni xam naa daf si blessé ba tax na caméra bi boo gisee sax dañ ko ful maanaam leerul daal mais daal nee nañu ñoom 3 si ñoom daal le 22 mai si lañ leen war a àtte waaw ñoom ñii nag laa doon wax ni maître def moom nee na leen àtte maanaam rey leen. waaw xam naa fi ma koy jeexal rek mooy président bu Lituanie moom dafa woo ñëpp maanaam dafa woo ñëpp ñu ànd ak Macron si li mu bëgg nee na moom président bu Lituanie bi moom dafa ni maa ngi ànd ak Emmanuel Macron si li nga xamante ni moom wax na ko ndaxte neenu Russie du leen tracel ligne rouge ne ñoom seen bopp ñoom ñooy tracel seen bopp ligne rouge ba tax na ne Russie neen actuellement ni ñoom ragalunu Russie ne ñoom ragalunu ba tax neenu Ukraine dafa war a gagner Russie si lu leer moom président bu Lituanie bii di Edgar Rinkēvičs moom la wax si réseaux sociaux yi ku nekk xam na ni ñii ñëpp ay Union soviétique lañu waaw xam naa mbokk yi foofu laay tàggatoo ak yéen ba suba incha allah ku nekk xam na ni fan yi moom instant da nekk si liggéey bi moo tax waaw maa ngi jégalu bu baax a baax si information yi ni mu gàttee waaw ñoo ngi ñaanal jàmm ak jàmm ba suba ak jàmm yàlla sàmm ba suba ak jàmm incha allah.